gént du même gént su ma géntoon sëriñ bi dugg si ci jàkka ji nga gént ko ma gént ko kii gént ko nga ne man kat damaa gént sëriñ bi dugg si ci jàkka ji sol jàllaa bi bu jaune ñëw kàbbar julli nga ne man loolu laa gént dama kaa gént mu dugg si jàkka ji ñëw taxaw fële di noddu bokkul gis nga changement bu ndaw bu ci amee rek gént gi bokkutul lu ndaw da koy différer donc loolu moo nekk si gént métaphore la làkk la langue la booy dégg boo gisee nit dafa may laaj gént ma koy wax ci biir gént gi détails yu ma waxul ñi may suivre ci Firi Guent dañ gis loolu nit dafay ñëw woote ma télé laaj benn gént ma ne ko noonu lii nii la demee nii mënu ma effectivement noonu la demee wala wax ma ne ko gént gi yàgg na wax ko kañ nga ko gént wala ma wax ko li mu def loolu nekkul maanaam lu ñuy dikk di ma ko wax parce que dañuy ñu bari dañuy dem ba foog ni luñ waa ji dafa am lu koy wax ay jinne yu kenn xamul te déedéet man bu ma gisoon jinne ci palanteer bi laay jaar dem sama yoon mais dégg xam logique gu gént la logique bi dafa am logique parce que kenn ku nekk ci yéen par exemple mën naa ne sa métier bu la nit waxee rek di nga mën ni ah non non affaire bi nga koy def defewul noonu nii la demee mun la waaw wax nga dëgg noonu la demee est-ce que nga fi may waxee ci sa métier da nga koy xam-xam boo xam ni bu nit ñu waxee la ci dara mën nga ko cay jox ay tegtal ni ko ba nga koy def da ngaa fàtte lii wala da ngaa def lee mun la wax na dëgg de loolu laa def de noonu rek la mel logique gu gént bi laay xam. di gis nga keroog ci télé bi am ku ma laaj gént ci émission bi doon def TFM ni ma damaa gént dugg ci tool ma ne ko bi ngay dugg ci tool bi yaa ngi jàkkaarloog jant bi muy yéeg mu ne billaahi noonu la demee loolu logique bi la gént gi bi ma expliqué xam naa ni forcément noonu lay demee parce que loolu la àndal parce que ab yëkkati ko la woon bu waroon am si ñoom macha allah. waa kay jërëjëf kii moom dafay laaj mu ne li climatologue yi di wax. ñu naan la destruction de la couche d'ozone ni loolu ana lan la si gis-gisu islam. ah barakallahu xam nga la couche d'ozone effectivement c'est de l'ozone ay gaz la ay couche de gaz la benn couche de gaz la nga xamante ni si daf ñuy protéger ci lu bëree bëri ci wàllu cañeeru jant bi ci wàllu température yi et cetera mais dañ jàpp ni le dioxyde de carbone daf koy fissurer. maanaam dafay am benn réaction entre moom l'ozone et le dioxyde de carbone le dioxyde de carbone mooy pollution bi ñuy polluer saxaaru oto yi matt yi ñuy taal nangam gaz yooyu bu demee tasante gaz yooyu dafay créer benn réaction boo xam ni dafay dégrader couche bi ñoom nag ci seen i nattuwaay natt nañ ba ni actuellement mi ngi yàq couche d'ozone bi trop ba créer na sax benn trou béant benn trou bu rëy boo xam ni particules chargées yi mën nañ faa jaar ceeñeeri jant bi mën nañ faa jaar ñëw di yàq gàncax gi ak di rey nit ñi di jox ay feebar moo tax ñu ne nañ yenn ñi jàpp ne loo tax nit ñi dem ay cancer ay nangam cancer bi bare parce que particules yooyu bu ñëwee dafay jox nit ñi ay cancer donc loolu xam-xamu scientifique la c'est à vérifier mais man gëm naa ne loolu mu wax lu am la loolu ñu wax li ci war ci taxawaayu nit li ci war taxawaayu jullit parce que yàlla daf ñu sant bu leen yàq suuf bu leen yàq géer yi bu leen yàq géej gi tey suuf si yàqu na géej gi yàqu na te ñun suñuy loxo ñoo ko yàq noonu tamit lañ mën a yàqee asamaan kon dafa jaadu ñu veiller ci jéem a trouver ay solution xam naa les grands pays industriels yi dëkk yi nga xam ne ñoo gën a ëpp ñoo dàq polluer muy réew yu mag yi parce que ñun suñu réew mi polluer wul lu bare parce que amul ay yenn entreprise yu gigantesques yi donc yooyu moom taxawaay li ñu ci wan rek mooy li ci war ñu def ko comme ni ngay wattoo sa quartier ba bu mu yàqu sa tabax bu mu daanu ñu def ko ba seen bi bañ a yàqu. macha allah xam naa xataayu temps bi dañ siy dolli benn question rek incha allah kii li muy laaj si alxuraan la nekk mu ne aaya bi suñ borom di wax ni awalam yara allazina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fa fataxnaahuma wa jaalna min al maai kulla shay'in hayyin mu ni nga leeral ko si aaya boobu. ndeysaan dafa aayam bi dafa tënk waxtaan wi lépp aayam bii da ko tënk wallaay ndeysaan man ndax ñoom yéefar yi xamuñu ni yàllaay laaj leen man ndax yéen yéefar yi yéegu leen nii suuf seeg asamaan si yëpp benn maas la woon bu taw bu tuuti bu dank benn dank la woon ani samaawaati wal ardi kaanataa ratqan waaye baat bi mu teg moo ma neex fa fatahnaahumaa baatu fatx tijji effectivement dañ ko tijji mooy li ma doon wax ci commencement bi ci atome boobu def inflation bi
commencé produire de l'hydrogène nangam mu ne ndax yéefar ñoom xamuñu ne asamaan yi suuf yëpp benn masse la woon benn tànk la woon ma tijj ko ma def ci ndox lépp luy dund gis nga wa ja'alnaa minal maa'i kulla shay'in hayy afalaa yu'minuun xanaa nag di ngeen waaw. donc aaya boobu moo tënk waxtaan wi yëpp yàlla daal noonu la créé mooy cette création bi nga xam ne moom la ñuy wax n'est-ce pas l'entropie. ndax lépp dafa nekkoon ci benn ordre li nar a am lépp yàlla nga ko dëxiñoon foofu kun ba ko yàlla waxee programme yëpp taxaw na garab yi sax yi nar a sax ci kaw suuf nit ki sareet bi nar a mbëkk fas wi la nar a màtt tabax bi nar a daanu fële lépp loo gis suba ba ngoon rek ba yàlla ne kun yàlla dugal na programme boobu léegi nag fa yakun mooy day déroulé wu di ñëw guerre yi am jeex nit ñi feebar wér garab yi daanu nawet bi ñëw xale yi juddu jën yi bare jën yi manqué lépp ci fa nekk ci benn programme bu ñuy déroulé fa xalaqa samaawaati wal ard donc dafay ñëw au fur et à mesure donc loolu mooy création bi mooy bind nga xam ne yàlla bind na ko alam bi donc barakallahu tam bu amee beneen question yaakaar naa mën nañu wax. waaw daa mel ni mat na de xanaa di la santaat bu baax a baax te di la gërëm di la ñaanal suñ borom gën laa sàmm gën laa kàttanal kàddu yi nag ñu ngi koy yëkkatee si turu comité de gestion de la grande mosquée Darou Salam Diass si njiital Serigne Mamadou Faye wante di ko yëkkati si turu cellule scientifique bi si njiital Cheikh Ghulam Mokhtar nga xamante ni waxtaan yi ñoom ñoo koy piloté wante dañ koy teg si loxoy kilifa jotaay bi muy Serigne Ibrahima Mbacke ak Serigne Fallou Mbacke ñu rakk si Maulana Cheikh Sidi Al Mokhtar Mbacke di dagaan si ñoom rek ay ñaan ngir mu ñaanal la nga gën a sàmm bu baax a baax